sëy waaw kon yàlla barkeel sëy alay Pape yàlla daal ay mbiram ay surprise am ak ay betteem kenn xamul mu doon moo tax sëy jarta foowe yaa oustaz déedéet sëy jarul foowe jaamu yàlla bi ci gën a foor bokk na ci bi ci gën a foor mooy sëy am na ñoo xam ne sëyunu dañuy fo dëgg la de dañ am na ñoo xam ne sëyunu am na ñoo xam ne ñu ngi sëy fekk seen sëy tas na yàgg na xutba bi am na solo de yaa oustaz am na ay doom yoo xam ni ñu ngi leen di ngénte fekk judduwuñ ci yoon alay Pape am na ñoo xam ne ñu ngi sëy fekk seen sëy tas na yàgg na te l'islam bii ñu ne te ñu ngi julli ñu ngi wooraan alañ mudu te l'islam bii ñu nekk ci fulla la mësi dox waaw l'islam bii ñu ne ci fulla la mës ci dox moom l'islam te dafa am rendez-vous bu nu am ak yàlla te am na beneen rendez-vous bu nu am xam nga mooy ban dee amal ximaama mi aadu ko borom maqaamatul xarir nee na ndax du dee mooy rendez-vous bi mu ni fama i'daadu ka rendez-vous boobu Mamadou loo ko préparé xanaa doone ma ci mbon rek nga ko bëgg a préparé déedéet jamais de la vie ci mbaax ak jaamu yàlla rek ak xam li la fi indi lu mu doon waaye am na ñoo xam ni seen sëy tas na te ñoom xam nañu ni seen sëy tas na ñu toog ci sëy ba naan dañoo bëggante waaw mais lu ko tas oustaz ah lan moo ko tas alaaj Pape yaag sa jabar kese Mamadou amul seede amul dara nga mer ne sa jabar fase naa la sariya nee na benn fase bind na ko waaw ah bon donte amul seede ah même bu ngeen dee fo même bu ngeen dee fo passé bi tàbbi na nga ni sa jabar billahi alaaji Mamadou Mbay mii boo ko nuyootee ma fase la alaaji Mamadou romb nga nuyu ko passé mi dog na loolu mooy ngiñal passé kon xam nga sëy du caaxaan ana corombaar yaa ngi dégg nga mer tàccu ñettal sa borom kër ne ko may ma sama baat laa wax sa borom kër gis boppam ne la may naa la sa baat fase naa la seen say xol yu tàng rek moo koy indi après 5 minutes ngeen jubuwaat l'islam nee na am ngeen benn saay sax ngeen tas après di yoot di ko seeti yooyu yëpp léegi nag benn yooyu di dem par 2 heures du matin benn alay Pape benn yooyu su demee ba man ñetti yoon faaw baax de zaw ji ndaw si am beneen jëkkër ba noppi nga doon ko jëlaat ah bon waaw bu dee ñetti yoon la quoi waaw yaag sa jabar kese fase naa la 5 minutes ngeen jubóowaat l'islam nee na benn fase naa la après ngeen juboo ñaar fase naa la ñetteelu yoon ba amaatul juboo de nañ ndaw si ñibbi këram ndax sëy amatu fa Mamadou jël ko ba pare faaw ndaw si gis xam nga wax ji lan la nit na la yàlla gën a lépp mais 2021 tas yi bëri na de dafa bari waaw alaaj Pape bala ngaa xam ni yàlla du ay mbiram du ay fo ñu rof la biir bàmmeel nga nekk ak sa borom kër mbaa nga nekk ak sa soxna nga xam ni kii may fanaanool bis bu ne sama sëy ak moom te ay jullit lañu sharia tas na ko ngeen nekk di fanaan ak yeewu nga xam ko moom mu xam ko ngeen nekk ci ba dee aljana nag kenn xamul ko fay dem safara it ku la wax ni diw mii safara la jëm waxul dëgg safara kenn xamul ko fay dem yàllaa ko xam mais l'islam du ay xalaat ay texte la dëgg la de règlement intérieur bien bu précis bu règlement intérieur bu leer nañ la yàlla teg indi alquran wàcce ko ay ahadis ñëw yonent bi alayhi salatu wasalaam ñëw wax sahaaba yi wax taabiina yi wax axtaab yeeg axwaas yeeg afraad yeeg awtaad yi ñëpp daal di wax l'islam du ay xalaat ay texte la alaaj Mamadou léegi nag texte yooyu da nga koy respecté l'islam sharia nee na booy ñaan soxna da nga indi can mu am seede ndax ka ngay ñaan mi ngi ci buumam déet ñu ni déedéet ndax ka ngay ñaan mi ngi ci idda am déet ñu ni déedéet ndax ka ngay ñaan ko set la wicc ñu ni waaw ñu may la ko nga génn can joxe kon foofa l'islam moo taxaw wàllu ko góor ki ay kilifaam taxaw wàllu ko jigéen ki ay kilifaam taxaw can ñëw imam daal di kii ñaan kii maye imam xutba ku jigéen kii war naa dem ci imam mbaa borom xam-xam ne ko kañ la sëy di rafet baax waaye kañ la sëy di tas te rek xutba yi ñi ñuy maye dañ ko war a fekke ñaar ñi ñuy maye waaye bis bi ñuy maye ku jigéen kaa nga salon ku góor ka moom nee nañ ko bul sol tubay solal kii toog ca ëtt bi kër ga
Moussa di sol benn bolok noonu rek sol ala Mamadou mu sol bolok noonu rek bàyyi mu wàcc noonu. yëlëbal ko. naan la bul sol tubéy ndax dañ lay takk xala mën nañ laa takk xala. xam nga ni loolu aada la loolu kenn xamul lu mu doon. ñaar ñee war a toog ci jàkka ji. mbaa bërëb ba nuy mayee. ñu xutba imam jàkkaarloog ñaar ñi ku góor ke ku jigéen ki wax leen lan mooy sarti sëy wax leen naka la ñuy sëyee ba saa yoo meree nga contrôler sa bopp waaye mer rek may ma sama baat laa wax ku góor ki gis boppam mbaa yow sa jabar def loola naqari rek doyo la goo mag ñi daan nañ wax ni jabar joo doyalugul bu ngeen di xuloo baatu fas bu ko tudd ci wetam ay wëggal ma fas week jotti li ma sama fas wii da nga maa fase waxuma loolu de man ñu ni jabar joo doyalugul su ngeen jotee baatu fas bu ko tudd ci wetam alay pap kon bokk na ci liy tas sëy kenn ku ne war koo bàyyi xel mooy boo meree bul ni sa borom kër mbaa sa soxna fase naa la mbaa may ma sama baat nañu bàyyi xel li ñu fi indi lu mu doon bàyyi xel it ki ñu fi indi ku mu doon nga ni sa jabar boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp defoon na polémique bu garaaw loolu tam sëy bu tas na. tas na bu toogee tasul waaye bu ñibbee sëy bi tas na loolu mooy at-tamliik al-mumallaka kooku la ñuy wax al-mumallaka da nga ko muum loo boppam jabar nga ni ko mani maa ngi dem mais kër gi boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp coro yaa ngi dégg waaw dañ lay yàpp ni sa jëkkër ne la xam nga lan la kër gi boo fi ngeen di xuloo waaye ba ma demal sa yoon sa jëkkër ne la kër gi boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp bu ñëwaatee fekkaat la ci kër gi nga toog te yow demoo kon yow demoo xam nga góor bu la jekkoo day yow kon demoo yow boo doyalugul bul dem toogal rek soo toogee sëy bi tasul te muñ quoi. te muñ waaye bu la waxee loolu boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp nga dem ñibbi seen kër sëy bi tas na ndax daf la boobu loo boppam waaw mais boo amee xarit yu mel ni man damay ñëw jàppale la ak say bagage ne la bu fi toog demal il faut fi dara. alay Pape am na xarit yoo xam ne ñoo tas sëy jàmbur dëgg la. alay Moodu am na ku lay accolade am na ku lay accolade waaw fekk du dëgg de cey am na koo xam ne boo ko séenee bañ a ngay njëkk a séen fekk waxal bu ko yeta la xëbu xol baa ngay tàkk du dëgg de am na koo xam ne yaa ngi si buumu sëy ñeena la ci sëy sa sëy bii saa yoo ko woowee téléphone ne ko dama am ak sama borom kër problème mbaa dama am ak soxna si problème da koy yokk mu wax la lu ñaaw lu yokk sax tàngal sa xol ak sama classe gi tas te bëgg moroomu tasoo be nga tas sa sëy dëgg la de bëgg ñu àndal groupe entre tasanke te sëy jaam yàlla alay Pape say bàyyi si wala waaw sëy du ay foofu wallaay déedéet sëy du ay xalaat sëy jaamu yàlla sëy nag réew mii dañu koy fowee ndaw lenn ci ndaw ñi dañuy fowee sëy te sëy du fo sëy du caaxaan sëy jaamu yàlla mais ren dafa meloon ni Sénégal ci 2021 bi daa amoon promotion sëy man li ma gis ci TikTok yeeg réseaux sociaux yi ay xale yu jigéen yu fuddanu toog waaw def ay ballon ak seen tur waaw def nii photo wu noonu ak seen fuddani dañ leen def nga ko démb lu la bett mën na mais c'est pas trop tard li fi am ci ay mariage bëri na mais sëy moom du caaxaan du ay caaxaan ñuy def loolu dañoo bëggoon a sëy wala dañ leen may ba déedéet buñ la dañuy def coro expliqué xam nga loolu Mado sax mun bàyyi Mado expliqué ko parce que bëri na ñuy dem salon mooy ñuy def loolu lu mu tudd baraay jógewul fii de américain yi la. Bright to be lu tudd. waaw Bright to be maa ngi lay nuyu waale Pape Cheikh nuyu Alaaji Garmi ak oustaz Pape Anne donc comme ni nga ko waxee rek Bright to be maanaam comme xeetu tàggatoo la rek avant sa mariage. voilà enterrement de vie de jeune fille moom la ñu tàmm def xam nga rek xale yi ñëw parfois ay tenue toog nekkandoo entre filles. déconner def ay ballon décoré enjoy daal balaa sa jour au mariage. mais gis naa sax ay maire di ko def. waaw man ay sama maire yu genre takk man ñu bii koy paa def. bu ma dalaatee dama koy def. mais Mado maire nga. waaw may maam bébé maam laa waaye bii paa nee naa la ma deful woon ca njëlbeen doon daw dama koy def. Ouais. sànq moom laa wax léegi oustaz Papaan ak kii ne ko ginnaaw ndekete parce que yow ndeysaan yaa ma war a maye incha allah Inch'Allah. su boobaa dañ koy def géew nga toog
oustaz Pape Hann toog Garmi yore micro central bi Inch'Allah. mais Bright to be bi moom dañ koy def ñoom madame Ba Oumou Ba xale yi ñëw toog ma toog ci seen wet waaw mais am na lu ko xale yi defee. loo xam ne c'est interdit. maanaam kooku nag Pape Hann mi war na ci xam dara. Pape Hann xamu ci fekke na ko Pape Hann lu ma ko waxul ci àddina xamu ko laa ilaha illallah. li mu xam ci xew ci àdduna bi nii yëpp maa ko koy wax bu ñëwee Pape Hann mii wallaay xamu ko maa ko wax li mu xam sax xamu pour rek mu leer yow. mais comme lan la ni mu xamee oom bi la ko xamee. yow lan loo non waxal ba ko xamee yàlla xam su ma xamee man la xam naa ko su ma ko xamul nag man la xaw ma ko non parce que xam nga ñu di la takk. baraki umi mi billahi xaw ma ko maa ngi koy kan doon non bu ko faram fàcc tur bi nga xamul. mais Bright to be mais am na ñenn Bright ñoo waaw Bright to be mais am Yàlla na xam ñenn ne ñoo maa ngi koy tur bi xamante nga ne xamul. xam naa doo leen ko xam mais am na ñenn ñoo xamante ne peut-être dañ koy nasaraanal comme ni ñuy wax rek Yéen ñëw daay lu tubaab ngeen mais am wax. na ñenn ñoo xamante ne nag cosaan man mariage yi ma mujjee dem def yëpp xale yi dañu def cosaan kenn ki lébu la pour sargal jëkkëram mu def colinu lébu ay mbokkam ñëw moom Haalpulaar bu mu doon waaw, ñii toog loolu di aada bu fuddal rafet la. voilà mais léegi nag am na ñenn ñoo xamante très ne bien. nag sol peignoir oustaz bu xaw a gàtt takk yow ay léegi lan nga wax ne ceinture lan nga boobu la xam. boobu xam na ko. ah mooy bi ñuy sol ay waaw peignoir vraiment ak boobu yooyu avant ñu lay takk moom bu nga tubaabe photo bi xam nga boo gis am na cosaan. am na boo xam dafa tubaabe. waaw waaw bu tubaabe bi nag boobu nag moom la ñu wax ne Méngoowul ak suñu non réalité. non méngoowul ak suñu kii. ouais. kooku nag kuy ustaas war nga ci gëstu. ba xam dëgg-dëgg bu fekkee tegu na ci yoon nga ne tegu na ci yoon bu teguwul ci yoon nga ne tegul ci yoon dëgg-dëgg xale yi jigéen rek yu dajaloo ku nekk sol sa peignoir toog dëgg-dëgg boobu daganul. waaw loolu baaxul moom c'est pas bon. yiwul ah yiwul kooku dëgg dañ ci te yiwul. yiwul yiwul nag mbay. yiwul alaj Pape yiwul. ci loolu ci tubaab bi lañ ko jëlee enfin ci yeneen dëkk yi peut-être waaw waaye yiwul waaye yiwul waaye yiwul alaj Pape gis nga alaj Pape olof ay wax ni ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd dëgg la def la toll ci ndaw am loo def loo xam ni ëllëg buñ la wanee image ba nga rus ci say kanamu njaboot Très bien. loolu jar naa bàyyi xel jar naa bàyyi xel waaye gis nga alaj Pape sa jabar nga ni ko fase naa la wàcc naa la jéggal naa la libéré naa la yëpp ay fase la di ay libéré naa la libéré naa la mooy wàcc naa la mooy bàyyi naa la mooy fase naa la daal fase naa la waaw nga mën ko waaye ci baat bi parce que mën nga ni ko libéré naa la waaye mën la noo waxuma libéré affaire da jam beneen la kon loolu libéré baatu libéré naa la sax mën nga ko jël tegee nee waaye fase naa la ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sëy ak alaaji Pape koo xam ne du jullit te yow nga ni jullit nga foofu sëy amu fa ah ouais bàyyi nga loolu ah bon koo xam ne du jullit jigéen boo xam ne jullit nga munoo sëy ak koo xam ne yéefar la waaw mais ñoom ñi leen di takk ñu ngi tuub gis naa ñu bëri di tuub ñu ne seen jëkkër tuub na ak yooyu waaw bu ñu tuubee waaw sa borom kër bu tuubee mu leer ko ni mu leer la ni kii tuub na tuub gu wér kooku mën na laa takk waaye tuub nii rek tuub nii après nga nekk ak moom mu wóor la ni yow ka tuuboon démb mooy ka nekkul woon jullit moo continuer nekk ñàkk nekk jullit ba tey nii sëy amu fa cey rasulaay bañ ko laajee naka la ñoo xamee jullit ak yéefar mu ni tarku salaat mooy ku dul julli yéefar ku dul julli rek alaaj Pape doo julli yonent bi ñu ko laajee loolu naka lañ ko xamee moom alayhi salaatu wasalaam moo tax jigéen boo xam ne jullit la arab na ngay sëy ak koo xam ne du jullit jigéen boo xam ne jullit nga waroo sëy ak koo xam ni du jullit waaye bari na ci réew mi sunu doom ak sunu jarbaat yoo xam ne ñu ngi sëy ak ñoo xam ne du ñu ay jullit te ñoom xam nañu ne ñii ñuy sëyal du ñu ay jullit te ñoom ñu ay jullit bis bu ne ñu ngi julli lii tax sariya ni góor jigéen bu dul jullit góor bu jullit mën na koo takk mooy bu mën naa xemmem sa lislaam jigéen bu la bëggee xemmem sa jikko xemmem sa lislaam xemmem sa jikko xemmem sa lislaam yàlla mën na koo wëlbati mu tuub dugg ci lislaam waaye yéefar moom bu góor kooku pour indil ko problème dëgg lay doon alaj Pape kon say jaamu yàlla la kenn du ko fawee nañu bàyyi fase naa la bu gaaw nañu bàyyi wàcc naa la nañu bàyyi jéggal naa la nañu bàyyi may naa la sa baat am na loo xam ni balaa génn ci gémmiñ war na laa leer ba mu leer la ñu bëgg a tuloo gis na jigéen bu la ñaanee baat may ko temps jigéen bu ne la may ma sama baat léegi may ko temps jigéen mën na laa fase ma may ma sama baat yow it nga mer gis sa bopp ne ko may naa la sa baat te moom bi mu la koy wax doyalul yow doyaloo xol dañ koy jaamu
xam nga luy jaamu xol mooy loo doyalagul na nga ca téye te def ndànk te naxante mooy indi suuxa. waaw mooy indi suuxa. oustaz suuxa dafa métti. suuxa moo doy war alaaj pap mooy mbëggeel boo xam ni da ngay toog di wax toog nga tàqalikoog nit ki mënatoo cee jot am na ñoo xam ne dañoo am na ku mën ngaa tàqalikoog nit mënatoo cee jot. da ngay écarter rek foo toll. waaw. man dama daan yéeg ci kaw table yi. jiit waay di indil nit ñi ay problème yooyu def tàqalikoo te doyaloo alaaj Mamadou. xam nga bi gën a garaaw nag mooy nga tàqalikoo koo xam ne doyaloo ca moom te moom fas yéenewul del si ci yow. boo demee liggéey ba mënoo ci moom dara. mujj na métti coro lii yëpp yaa ñu ko yóbbee. nga ni xaaral ma nekk ci moom na di wax ci moom lu bon rek. xutba bii yaa ñu ko yóbbee. yéen xamu leen kooku gën a bon ci àddina kooku mbon gi mu nekkee woon. waxal la lu ñaaw waaw day tàmbali di waxal la lu ñaaw. wallaay ndeysaan suuxa yooyu lay indi. wallaay ndeysaan. waaw moo tax mag koo doyalagul bul ci génn naxanteel. waaye doyalagoo ba noppi génn ci. nekk ci ginnaaw topp ba mu leer la ni mënatoo ca jot. alaaj Mamadou mooy indi xol bu tàng. mooy indi mbon. mooy indi defante lu bon. mooy indi waxante lu bon. mooy indi ngay dem ba mu yàgg sa kanam nag changé commencé soppeeku. loolu lañ ci yàlla moo tax mbëggeel dafa doy waar gis nga mbëggeel. c'est fort mbëggeel dafa garaaw de. mu la yàlla wax ni wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. waaw. dafa am ishqu am huyaam am xaraam am wajdu am mawadda. bëgg bi ma bëgg alaaj Pape nii bokk la bi ma bëgg Mamadou. bokk la bi ma bëgg sama yaay ak sama baay ak samay frère bokk la bi ma bëgg sama jigéen du benn. mbëgg du benn bokkul ak nag bi nga bëgg ki nga xam ni lu waykat ba waxoon sa yaay terewulaa jooy sa baay jooyloowu la xale bu góor bi ci koñ bi moo lay jooyloo xam nga loolu mooy lan loolu muy mbëggeel mooy bàyyi yaay bàyyi waaw ñëpp yi nelaw mënoo nelaw léegi mbëggeel googu bu nekkee ci yow ba nga xam ko loo mer bul ni may ma saa baat loo mer bul ni fase naa la te bi gën a garaaw mooy nga tàqali ko koo xam ne doyaloo moom doyalul na yàlla wax ni wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma wa jaala ñun yàlla ñoo def baynakum seeni diggante mawaddatan bëggeel waaye wa rahma ak yërmande gis nga góor ak jigéen bu ñu nekkee te kenn yërëmul sa morom bëggeel amu fa koo bëgg yërëm ko wallaay koo bëgg yërëm ko koo bëgg am ci moom yërmande wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma yàlla nga ñëwaat nag yàlla ne li taskunu ilayha ngir ngeen mën a bokk néeg bi li taskunu ilayha ngir ngeen mën a bokk kër gi li taskunu ilayha gis nga ku la bëgg bu ñëwee ci biir néeg fekk fa lal fekk fa sajaada fekk fa ruum dong mu mën fàtt dëgg yow dëgg la bëggee la ngoog alaaj Pape wala bu nekkee ci yow bala ngaa génne baatu fase naa la mbaa baatu mayeen ma sama baat na la wóor ni mbëggee dañ na ci yow kon sëy kenn du ko fooyee sëy du caaxaan bala ngaa ni sa jabar fase naa la bu la ñaanee baat toogal lu yàgg ma natt sa xol ba mu leer la mën nga ko waaye kee bu doyee lay fekk yow doyoo goo naxtaanal waaye na ñoo xam ne loo naxtaan pare naa ci boo demee nag ba xam ni pexe jeex na nga wëlbatiku waa des ak yàlla ne ko jéggal naa la te ñaan yàlla nag li na ci yow mu dindi ko te muñ te dem seeti keneen laaj Pape sëy jaamu yàlla la téere yi wax nañu ne Rabiatul Adawiya day jaamu yàlla ba buntu xadara ba ñu ne ko mënoo dugg mu laaj lu tax ñu ne ko parce que amuloo borom kër moo tax ñu ne ko boo amee borom kër ngeen jote yéen ñaar sangu farata pepp ndox bu ne la ca nekk ci yiw moo lay àgg la ca yàlla kon jaamu yàlla yi bokk na ci bi ji gën a fort mooy sëy kon coro yaa ngi woon nekkoon ci célibataire waaye génn nga ca ñëw nga ci feneen fu gën a kawe nag mais nag kuy sëy du ànd ak ku dul sëy ma ni kuy sëy du ànd ak ku dul sëy déedéet loolu nag mën na ankay influencier tax peut-être waaw influence ba xanaa ko da nga naan moom daal mbon daal fépp la ne alaaj Pape dëgg la am na koo xam ne sax mi ngi sëy waaye ñeena la ci sa sëy bi sa jëkkër mi ngi lay defal loo xam ne jëkkëram defal la ko te bu sañoon sa sëy bi tas am na koo xam ne daal sëy ba tas yitteem dëgg mooy sama xaar dinaa fexe ñoom ñëpp seen sëy tas ñu bokk benn groupe doomu aadama bon am na ñoo xam ni mbon gi na ci ñoom alaaj Pape am na ñoo xam ni mbon gi na ci ñoom bëgguñu kenn ku avancé bëgguñu kenn ku am teraanga waaw bu ñu sañoon nit ñi du ñu def nii dañuy gën a wàcc rek waaw moro coro defal sa jëkkër muy sa xarit defal sa jëkkër muy sa soppe defal sa jëkkër muy sa waxandoo lu la nit wax ci moom wax ko ne ko diwoo ma wax nangam ak nangam xoolal. ay sëy wu bees. dara. ay sëy bu bees. alaaj Pape wax na dëgg wax nettali ko lépp lu la nit wax nettali ko. ak jëw yu ma ko jëw fii sax. wax ko
lu la nit wax waxu alaaj Pape waaye li la Pape wax bu ko wax waaye Pape lu baax rek la digal de sama xarit bi waaw nettali lépp nettali ko lépp rek alaaj Pape nit mooy sangeel boppam sëy xam nga sange mooy lan sange mooy da mooy maanaam sëy bi gën a dëgër weñ bii waaw teg ci ay garde fou teg ci ay garde fou nga xam ne kii du ko mën a bët yenn saa yi góor ñëw ci kër ne zëm daa am ku ko wax moo tax am naa ci sama benn xarit bu am jëkkër sëy na léegi mu def at ak lu teg fexe na ba kenn xamul jëkkëram kenn du gis jëkkëram du ko tëj kenn xamulu ko dara foofu la jamono toll léegi foofu la jamono toll laaj Pape foofu la jamono toll ah oui ah alaaj Pape foofu la jamono toll yenn saa yi nga photo ak sa borom kër ne ko taay ci internet bi am ku ko gis rek cofeel dugg ko yàlla ay mbiram la dëgg la de am ku gis sa jëkkër rek cofeel dugg ko dana ko wër ba gis ko dana ko wër ba gis ko te dina ko jaral lu ne nga jékki-jékki bu daan ñëw 8h di ñëw 9h ngay dem ba mu yàgg bu daan ñibbi si 8h di ñëw 23h ngay dem ba mu yàgg mu ñëw 0h yenn saa ngay dem ba mu yàgg muy ñëw 2h di ma fekk ngay dem ba mu yàgg nag mu naan la maa ngi tukki fekk demul fenn de dëgg la de mi ngi fii ci ginnaaw lu baax da nga koy nëbbu waaye laaj Pape jëkkër nag du caaxaan déedéet maa ko fi liggéey jigéen ñëpp ñemewuñ koo wax naa fi am lu baax ñu bari ñemewuñ koo wax maa ko fi liggéey ñu bari ñemewuñ koo wax naa fi jur lu tedd naa fi jur lu baax naa fi jur ku réew mi yëpp yi di dégg am na ñoo xam ne bu ñu toogee wéet bu seen doom génnee seen xel dal parce que dañ ko liggéey jaamu yàlla wax na ba noppi alaaj Pape kon ñu nekk ci buum ngeen góorgóorlu te saxal jikko ju baax ci seen jëmm yi tey wax lu baax moo tax yaay ju baax am solo mu am solo alaaj Pape ndey ju baax voilà sa ndey bu sëyee ba sa baay gërëm ko yow mbedd mu la neex jaar waaye ku amul ngërëmal borom kër bu baax nag laa wax waxuma góor ñu bon ñi nga xam ni torturer seen jabar ak def ko lu bon la ñu nekkee waxuma ñooñu waaye muñal rek yow ku lay torturer te mbëggeel des ci yow toogal muñ xam ne di nga am lu baax olof ni ku muñ waaye ku lay torturer mbëggeel desetul ci yow nee ko jéggal ma di toroxal jigéen ba noppi di ko bëgg ko loolu kenn xamul lu mu doon saa yow xëy yaa ngi toroxal ko jigéen gi ba noppi bëgg ko ne da nga koo bëgg loolu mënul ne jigéen ku ko bëgg doo ko toroxal dëgg la waaye alaaj Pape jigéen ku ko bëgg di nga ko teral ni mu amee góor ñu bon nag ni la amee jigéen ñu bon jigéen ñoo xam ne yéenewuñ seen jëkkër jàmm yéenewuñ seen jëkkër teraanga am na ñoo xam ne dañ naan sama doom yi ma fi ba mooy waxe lan si jaamu yàlla la lañ ma mënu nit warul tricher boo amee fukki doom te mbëggeel dañ ci yow bu jarul toog looy toog parce que la war ci jaamu yàlla ga alaaj Pape dootoo ko defati Mamadou la war ci jaamu yàlla ga la war sa digganteeg sa boroom dootoo ko def am na ñoo xam ne ñu ngi naan doom yee ma fi ba ñu ngi tardel seeni doom ndax la war sa digganteeg sa borom kër dootoo ko defati yaa ngi tardel sa doom da ngay jaamu yàlla sa jëkkër di jaamu yàlla ci sa borom kër muy metti ngay jaamu yàlla am na bis boo xam ni billahi di nga fayu wallaay cey kon jigéen ñi say góorgóorlu leen ñi amagul borom kër yàlla may leen ñi amagul soxna am soxna ci daraja yi Seydina Muhammad réew mi neex alaaj Pape xol yi laat réew mi fii ñu jógee ñëpp sëy ndaw réew bu neex waaw waaye ñëpp bokk ni ñuy yeewoo waaw alaaj Pape ñëpp am borom kër ñëpp am soxna waaye ñëpp am xaalis amiin waay ci darajey rasulullah amiin li nga xam ni mooy buntu bi allahumma amiin waaw ci darajey Seydina Muhammad donc 2022 bi ñuy waaj a dugg yàlla na dàq at yëpp ndax lii yi jot a xew ci 2021 bi defe naa bëri na kenn ku ci nekk am na loo dund lu xaw triste wala lu naqadi y a eu crise du Covid bi on a eu beaucoup de décès y a eu des choses personnelles yoo xamante ni xew na ci ñu bëri moo tax 2022 bi nii ñu koy jeexalee tey Oustaz Pape Hann xutbaal ñu nit kenn ku ci nekk présenter sa ay vœux pour yéen téléspectateurs yi loolu defe naa am na solo donc ñu ngi jëm ci at te at moom nee ñu boo ko tàmbalee ci nu neex rek noonu nga ko moom nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nga laaj ba moom baax dafa nekk ci moom yonent bi
bokk na ci jikkoom yu tedd ya moom alayhi salaatu wasalaam boo daan bokk ak moom jotaay doo bëgg jotaay ba jeex bokk na ci jikkoom yu tedd ya moom alayhi salaatu wasalaam tedd nga ak mbaax gi nekkoon ci moom alaaj Pape yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggul kenn dem safara alaaj Pape yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci jikkoom yu tedd ya moom sallallahu alayhi wa sallam dajale gam daan dajale saxaaba ya di leen bàyyiloo xel yàlla di leen bàyyiloo xel borom bi subhanahu wa taala am na loo xam ni boo ko dëkkmalee mbaax dëkkmalee ko xol bu rafet alaaj Pape dëkkmalee ko yéene ñëpp jàmm yonent bi nee na laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi nee na nit fii li mu yéene boppam la yéene moroomam ngëma matul dëgg la waay 2021 bii ñu génn dëkkmal 2022 alaaj Pape man Pape Hann bu fekkee li ma yéene sa bopp yéenewuma la ko naa xam ni at mii may dugg du baax ci man ndax yàllaa nga yiir ndu xol ya ku nekk sa xolal la tooñ sa xolal la tooñ ci mbaax sa xolal la tooñ ci mbon am na ñoo xam ne ni ñi nekkoon 2021 la ñuy nekk ba tey rek nit nag dafay jéggi étape bi mu nekkoon dugg ci beneen étape benn waaye daf maa woo téléphone mu oustaz ma ne ko waaw mën naa laa laaj benn question ma ne ko yàlla naa ko xam de ndax xam lépp moom yàlla dong ko xam mun ma oustaz man damaa soxor oustaz man dama iñaan ma ne ko sëñ bi nga baal ma te wax ma li nga may doyee dama xaw a jàpp tuuti mu oustaz loolay question bi di dama gis ni nit bu yokkoo dama sama xol day tàng am na ñu mel noonu wallahi alazim ma ne ko sa xol dafa feebar nu ma la koy faj ma ne ko jullit nga mun waaw ma ne ko deel saxoo njàpp tey bari looy def ay istighfar tey bari looy julli ci rasulullah yi waaye tey bari looy wax laa ilaha gis nga wax ma laa ilaha illallah sa xol day dund ma ne ko sa xol boo ko tàmmee sa xol tipp yu ñuul yooyu day dem ba sa xol day muuru ma ne ko laa ilaha illallah da koy day dundal xol day raxas xol laa ilaha illallah waa ji toog 1 mois daan may woo ne ma oustaz ma ne ko mun ma man la ko soxor ki la fi woowoon ma ne ko sëñ bi na ngeen def naka xol bi mun ma wér naa mun ma yëg gi ma yëg ni wér naa mooy tabe gi ma tabe léegi sax oustaz yëg gi ma yëg ni wér naa oustaz yëg naa ni yéene naa ñëpp jàmm mooy alaaj Pape li ma la wax ba may door ne la xol dañ koy examiner comme ni ngay examiner sa jëmm ji kon kenn ku ci nekk war naa dugg ci ruq mën a kanam ne man Pape Hann yi alaaji Mamadou Mbaye Garmi mii ndax am na cofeel gu dox sama digganteeg moom Mamadou bi ndax mës naa koo tooñ alaaji Mamadou baal ma su ma la mësee tooñ baal ma digganteeg yàlla yéen ma dem ëpp na mindee fi mais xam nga problème bi kañ la ëllëg yomal xiyaam suñu diggante nit ak doom ak diggante nit di nga romb nit mu am montagne yiw nga koy ñee nga rombaat ko montagne yiw ba soppali ko montagne bàkkaar loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal amin kaddu yi rafet na donc loolu xutba la ndax heure bi mu tombeel hélas au-delà de diine mag ñi ñoom defe naa wan nañ ñu yoon yëpp toujours ma laaj la ko wan nañ ñu yoon yëpp lu jiitu sax diine dëgg la lépp wan nañ ñu yar sëy par exemple fi mu ne woon jógu fa xëy na xale yoo bëgg a soppeeku rek ndax seen jamono mais yi fi mag yi bàyyi mën nañ ci sukkandiku bu ñu bëggee di passé ay at yu neex xam nga Baye Cheikh Pape Hann dafa firi gént gi ci firin wu leer wax ko ci sëy te sëy boo xam ne bile ñaari góor ñoo ko séq te bu ñu réglé kenn ki la ñuy gën a tuumaal kooku moo war a gën a góorgóorlu muy ko jigéen ki moom rek moo mën a wax ni fii mën naa fi am lu nekk ñëpp d'accord moom ku jigéen kookule su pertement amee ñëpp moom la ñu koy jiiñ kon moom moo war a gën a góorgóorlu ndax góor mën na denc ñaar mën na denc ñett xolam mën na tàbbi ci beneen ci yeneen kon moom mi nga xam ne tubaarkàlla magasin bi nga xam ne moom la yàlla def muñ war na nekk ci moom dégg ndigalal jëkkëram war na nekk ci moom teg mbiram ci yoon war na nekk ci moom nekkul ci kenn ci ku jigéen ki rek moom la war a nekk moom la war a jiitu ndax bari na daal ñu ne daal dëgg ñu ne mal nu mu mel ñu ne ndey jala te baay bi mi ngi fóot kon muñ bi daal mi ngi jiitu ci ku jigéen ñi ni ko Pape Hann faram fàcce jigéen ñi faw ñu muñ suñu bëggee am lu baax da ngay xool tey mariage yi nga xam ne moo jaar ci 2021 bi kenn xamul nu mu toll yii ñu appelé leen 3 mois yàlla na ci yàlla musal
ñii ñu appal leen 6 mois yàlla ci yàlla musal. amiin amiin mu mel ne contrat la boo xam ne bii ci ay fan rek la yem. loolu jigéen ñi dañ ko war a bañ. boo dugg seet ki nga bëgg nga duggante ak moom. ndax sëy boobu mooy tax sëy bi mën a yàgg. sëy du matériel. comportement la. comportement la te am na ñu bari ñoo xam ne ñii dañ ko jël rek jiñ ko matériel. elle m'a donné 10 millions. may na ma 6 millions. may na ma villa. may na ma oto. may na ma nangam du sëy. sëy barke moo ci am solo. te barke bi mën nañ la bañ a jox ñaari dërëm. sa doom màgg. warugar bi nga xam ne nii moom la bàyyi waroon a jox. bàyyi boobule doom ji combler loolu yëpp. te doom ju barkeel moo ëpp lu nekk. kon xale yi nañu sëy te yàlla tax. jàpp seen jëkkër yi te yàlla tax. te teg ko itam nag ci ngor nag. sëy nekkul fu la neex dem de. nekkul tamit ku la neex waxal déedéet du jaadu. fi ñu la yemloo rek nga war a yem. te loolu c'est très important. moo daal Pape Hann daal dëgg-dëgg sunu gonto tey gi Pape Cheikh. gonto la boo xam ne bile képp koo xam ne kii dugg nga ci sëy wala ngay sëy. soo dégluloo tey Papa Hann war nga am daal loo xam ne lii moom nga yabe sa 2022 bii. ba sàmbe ko sa sëy ba bu ëllëgee say doom bu màggee nga mën a am barke. mën a noppalu bàyyi Cheikh. Oustaz ma bëggoon ñu dem sa dëkk Makkatal Mukarram ndax Oustaz Modou Fall a ngi foofu. waaw mu ngi diggante Makka ak Médine. waaw fu neex sax. fu neex. ma nga Makka ak ñu koy nuyu El Hadj Modou Fall. man xam naa ni fan yii su ma démissionné. Makka laay dëkki. Makka ngay dem maa ngi wàcc nag waaw. bu ngeen amatee ay émission foofu rek jarul ngeen di ñëw. da ngeen may bàyyi mu defal leen ko rek envoyé leen ko ci seen émission yi. Oustaz Modou Fall ñu ngi lay nuyu. ñu ngi koy ndokkeel El Hadj Modou. bàyyam moom ko may. sa doom la. sama doom la mais xale bu terrible la. nee naa bàyyi bi dama la koy delloo. waaw man mii sax dama bëgg. waaw soit moom wala man. Fall nee naa ko pour émission wu Midi Plus su vendredi bi. waaw damaa décidé daal Modou Fall la wala man. dëgg la. waaw parce que commencé na ma sonal quoi. barke démb seen naa benn paa bu sol grand boobu bu rëy ma ngay conférence ñëpp wër ko. ñu naan Pape Cheikh Diallo Modou Fall ñu ngi yàq diine ji. ma ne ko kon ñii seen diine oyof na de. man petit enfant mi ma yàq diine Sénégal. ñi nga woyof diine kon donc moom Modou Fall dinaa ko delloo comme maa ngi ci commencé am ay coow te man damaa weex dung. Modou Fall na toog amoo ci benn coow wala man ma toog rek. amoo ci benn coow yow ku bëgg yonent bi nga ku baax ku bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw yàgg naa toog fii di waxtaane rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga tàqali koog sa sago di jooy. wallaahi waaw te El Hadj Modou. yenn saa yi maanaam da nga seen nit waaye doo ko xam. dëgg la waaw waaye Pape mi. ak njullitam ak mbaaxam xam naa ko mën naa ko seede. dëgg la li muy def émission di reetaan ak a woor loolu kenn xamul nu mu toll. cey waaw Modou it borom xam-xam la. am na xam-xam tey jàmbaar la. et puis xale yi dañ ko bëgg. waaw waaye gis nga El Hadj Pape. galeeg sa doom rek. l'islam maanaam ci fulla la mësi dox. fa doyaale waar rek mais. man Pape Hann yenn saa yi ma def émission siira. wala ma def waxtaan. daal di juum. lu ñàkk waaw du jeex. waaw. nit rek la. daal di juum. wax loo xam damaa juum sama sëriñ woo ma. ne ma nii ma la ko waxee woon de boo ko xam da ngaa ju man ko billaay daw dépasse rek. réew mii. xelatoogul la nga jàngoon bërki dem yenn saa yi da nga koy fàtte. dëgg la de mooy foora faaw di lii. daw dépasse rek. man ko wax nga dëgg de sëriñ bi kon damaa juum su ma delloowaat ak télé ba naa ko defaraat. waaw waaye nag nit bu juumee. ne waroon def dara borom xam-xam yi moo tax yonent bi teel a libéré nit ñi. ni ixtilaaf lu ulama wa rahmatu ne wuute borom xam-xam. mais léegi bu ñu bëggee corriger dañ lay corriger publiquement. loolu jaru ko yonent bi nee na maanaam wuute borom xam-xam yi. yërmande la. alay mu tey man su ma juumee am ñu d'accord borom xam. mais man defar naa ñaar fukki ay junni nit yoo xam ne. wax nañu ma yaa tax may julli. am na ñoo xam ne nee nañ Modou Fall yaa tax ma bëgg yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam yaa tax may julli. am na yeneen borom réew mi dafa bari ay borom xam-xam. dëgg la. am na yeneen borom xam-xam génnuñu télé demuñu fenn daara lañ yor. defar ay nit di jàngale. am na ñoo xam ne ñu ngi ci conférence yi. di defar ay nit am na ñu nekkoon ci lu neexul yàlla ñu indi leen. wallaahi mais koo xam ni def na loo xam man de sama xarit bu juumee su ma ko xamul danaa vérifier ku mu xam ma ne ko wool sa waay. et puis nit ku dul juum amul. dafa am duñu ay wàlliw duñu ay xam nga. Ndour kii sax Ndour wax na ko daal xamoo ko. moom bi mu woy na la sax. waaw xam nga kan Youssouf nee nit ku dul juum amul. ku baax wallaahi mag dina juum ndaw dina juum. wallaahi kilifa dina juum surgaam dina juum. wallaahi Alaj Pape maa ngi lay. miin nga woy bi de parole yi xaw ma ne woon sax nii nga ko miine. waaw moom ñëpp ko déglu maa
maa koy nuyu Alaaji Youssou Ndour yal na yàlla defal ko jàmm. allahu bamin mais Alaaji Modou ku baax la. moom la ñuy fekki ku léegi jàmbaare la. ca Makkatal mais léegi Mukarram ñu koy fekki Makka ma dem jumaa te ñëw. Oustaz teegu ñu jiite fii rek yi julli en direct mais jumaa ji julli nodd gu ñu ngi doon nodd de. kon ñu jël pause waaw léegi kon ñu tegal leen Oustaz Modou Fall